asalaamaaleykum mbokk internet yi ñi safoo di suivre seen chaîne bi di M-Media TV tey ci élection locale yi M-Media TV daf leen wàccaloon fële ci diwaanu Kër Mbaye Fall ngir saytu doxalinu yi nga xamante ne moo di élection yi ndax jaar na ci yoon Abdoul Majib di kenn ci représentant coalition Wallu Sénégal diñ ci wax xalaatam. waaw ñun en tant que représentant la grande coalition Wallu Sénégal bon en ce moment fii école Kër Mbaye Fall 2 élection yaa ngi déroulé normalement ñi ñaa ngi ñëw voter normalement. mais juste li ñuy ñaawlu mooy li xew école Kër Mbaye Fall ak Cité Ndeye Marie bu ñu demee ba jël ay en ce moment may wax ak yow ne ay charge de combat lañ jël yóbbu ko Cité Ndeye Marie pour juste permettre ñi nga xam ne dëkkuñ ci dëkk bi pour ñëw voter ci dëkk bi loolu nag ñu ngi koy ñaawlu ñaawlu yem ñu ngi lancé appel le président de la République Macky Sall moom mooy le gardien de la constitution moom mooy papaay dëkk bi na jóg ci lii te xam ne lii local mbiru nawetaan la ku nekk na nga bëre sa koñ et que le meilleur gagne jaru ko jógee ba ërka jéeri ñoo naan day voté ji fii mbaaw loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ñun nag suñu waxu démb mooy suñu waxu tey ndax gis nañ li xew mbaaw ñun nag la grande coalition Wallu Sénégal lii lañ leen di wax mairie wala kaso foofu laa yemalee kàddu gi wasalaam. Fodé moom jàpp na ne élection yi dina jaar ci jàmm. incha allah moom yàlla moom xam na kuy war a jël ndam li te incha allah balaa 20h di nga dégg résultat bu leer nañ. waaw nga yaakaar ni élection yi du am benn njuuj njaaj. waaw mais loolu daanaka loolu gars yi ñu ko def xamante nañ seen biir ndax loolu moom du benn du ñaar quoi chaque élection nga dégg ko fi. chaque élection nga dégg ay njuuj njaaj kon loolu ça veut dire que loolu ki ko def yàgg na ko def comprendre loolu la rek.